بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. bokk yi kon ñëw ci jataayub fukkeel ak benn ci xadiisi ramadaani ci téereb sëriñ bi di Nafaa'isu Durar. noo ngi toll nag ci alxadiis attaasi ashar, muy xadiisu fukkeel ak juróom ñeent, te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne qaala wax na allahu yàlla ana man agna shurakaa yi maa gën a doylu ca way bokkaale ya xani shirk walis bokkaale ga. man amila ku jëf xamalan jëf ashraka bopp bokkaale na fii ci moom maa yi ak man xayri ku bokkut ak man taraktuhu ma bàyyi ko wa shirkahu ak bokkaaleem ga. xadis bu tënku la te mat a jàpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yàlla sama boroom day wax ne xadisu qudsi la. yàlla day wax ne man maa ëpp lépp, maa sàkk lépp, kon duma nangu kenn di ma booleeg dara ak lenn, maanaam jenn jëf duma nangu kenn di ko def ba noppi di ma ko booleeg keneen. képp koo xam ne daa jëf-jëf joo xam ne dama ko bëgg a booleeg keneen, duma ko jël, dama koy bàyyeeg kooka. loolu lam ci jublu mooy sellal la bëgg a wax, maanaam daa bëgg a wax ne li may nangu ci samay jaam ñi mooy jëf yi nga xam ne day sell sama jëmm rek tax, duñ ko boole, duñ ci boole dara, duñ ci boole keneen, sama jëmm rek kay tax ñu def ko, loolu lay nangu. waaye képp koo xam ne moom day def lu baax ne yàlla laa koy defal, jubluwaale ca nit ña, nga xam ne mi ngi julli waaye la mu jublu ca julli ga rek mooy nit ña gis ko ca, naw ko ca, tagg ko ca, wala ma ngay joxe àlalam ci yoonu yàlla, waaye nag la mu bëgg rek mooy nit ñi rek xam ne def na ko, yëg ko, tagg ko, naw ko ca. loolu kon day mel ne kon jëf ji da koo boole yàlla ak nit ñi. suñ boroom nag loolu lay wax ne moom duma nangu jëf joojee, dama koy bàyyeeg nit ñi rek, ña tax mu koy def daal, ñam ma ko bëgg a booleel ñooñu laa koy bàyyee. te bu ko bàyyeeg ñooñu rek mu al ko, ndax ñooñu amuñ ak pay, mënuñoo fay seen bopp sax ba koy mën a fay dara. waaw xadis bi kon day soññee rek ci jëf te yàlla rek tax, te kenn ku ne nag day xam ne su jëfee jëf te jublu ca nit ñi rek yàlla du ko nangu, da koy bàyyeeg nit ña. nu jàll ci xadis bi topp mooy alxadis al muufil ashrin, xadis bi matale ñaar fukk, mooy xadisu ñaar fukkeel, te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne wajabat war na mahabbati sama bëgg lil mutahaabina ñeel way bëggante ya fiya ngir man, wal mutajaalisiina ak way toogaale ya fiya ngir man, wal mutabaadiliina ak way joxlante ay njëkk fiya ngir man, wal mutazaawiriina ak way siyaarante ña ngir fiya ngir man. xadis bu am solo la moom it. ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne maa ngi warlul sama bëgg ci ñi nga xam ne dañoo bëggante te sama jëmm rek tax, man rek maa tax ñu bëggante, ñooñu warlul naa leen ne bëgg naa leen. ak ñi nga xam ne dañuy toog di jataayoo te sama jëmm rek tax, maanaam toog ga ñu bokk toog yàlla tax, sama jëmm rek tax ñu koy def, ñooñu it warlul naa leen ne bëgg naa leen. ak ñi nga xam ne dañuy joxlante ay njëkk, maanaam sa mbokkum julit ngay defante mu ay njëkk, sa soxlaa sa jëmm, sa teewaay wala sa doole nga dem, wala ngay jekk-jekk di ko jox njëkk ay alal ngir yàlla, ñi joxante njëkk yooyu daal te sama jëmm rek tax, warlul naa leen sama bëggeel ne bëgg naa leen. ak ñi nga xam ne dañuy siyaarante di seetente te sama jëmm rek tax, loolu ñoom it
warlul naa leen ne bëgg naa leen. kon xadis bi ci tënk rek daa wax ne mboolem ñii ñëpp daal warul naa leen man yàlla sopp naa leen, mooy ñi nga xam ne dañoo soppante te sama jëmm rek tax, di bokk di toog di jataayoo te sama jëmm rek tax, di jokkalante ay njëkk it te sama jëmm rek tax, di siyaarante mooy di seetante seen biir te sama jëmm rek tax. loolu nag nga xool sart bi ci nekk, sart bi mooy jëmm yàlla rek tax. loolu nag moo ci xaw a jafe, mooy sa mbokkum jullit mii nga bëgganteel, wala ngay toog ak moom, wala ngay jokkalanteem ay njëkk, wala ngay siyaaranteeg moom yàlla rek tax. loolu bu amee rek suñ borom ne maa ngi lay warlul ne bëgg naa la lool, te bëggu yàlla ci la lépp nekk. yàlla moom ku mu bëgg rek defal ko ngërëmam, jegeñal ko boppam ci àdduna ak ci àllaaxira.